Bonsoir à vous tous et merci d'être présents à notre conférence de presse. Nous sommes très honorés de votre présence et franchement ça nous fait un grand plaisir. D'autant plus que ça fait 4 ans, c'est vrai que nous ne sommes pas sortis de la scène musicale sénégalaise. Et nous venons pour vous présenter le nouvel album des Wapirates qui s'appelle Note d'espoir. C'est pour cela que nous sommes partis au Mali et nous avons fait 28 jours là-bas au Mali, au studio de Salif Keita, sous la direction de Salif Keita et beaucoup de grands musiciens pour faire déjà l'enregistrement de l'album. dara war nañu gërëm ki nga xam ne moo waral lii muy suñu maire. Donc maire ñu ngi lay gërëm di la dalal jàmm bien vrai que yaa ñu dalal mais nous considérons comme le premier magistrat bi nga xam ne moom moo yore commune de Dieuppeul-Derklé. Voilà ñun ñooy taawu kër gi. Donc olof dafay wax ni que ay xale lépp lu ñu sumb buñ ci amee ànd ak seen ay waajur rek am na war nañ ci mën a am yaakaar. Juste en tant que le lead vocal vous présenter la faisabilité de l'album. Je dirais comme li mu ko waxee les titres ma cité leen ko un à un donc sëriñ bi ki le vénéré Cheikh Ahmadou Bamba lañ ciy way jàmm ma taxaw foofu tuuti jàmm dëgg la Sénégal acquis la ci moom maintenant dañ ko war a entretenir donc je pense que ñi fi way jàmm bari na mais liñ ci war a jàngat comprendre ko xam ko mooy jàmm ji ñuy naan ñun dañ ko war a aar. Bon loolu ñu ngi ko commencé bon xam naa ne anecdote la ñu ngi ci commencé ci yéen journalistes ak les politiciens. Et pour la réalisation auteur compositeur Wapirate choriste Wapirate Mélissa Nguema et Alassane Soumano. Lead vocal moi-même Medoune Touré. Guitare Djessou Mori Kanté et Amadou Lamine Ndiaye. Le clavier Pango Jean-Marie Philippe. Ngoni Assaba Dramé. Guitare basse Sekouba. Percussion Abdoulaye Kassoubé. Studio La Source de Mastering. Donc voilà, c'est un album de 13 titres. On a essayé de prendre la langue wolof bi nga xam ne mooy suñu langue nationale jéem ko dugal sur d'autres horizons d'autres cultures afin de pouvoir élargir li nga xam ne moom la ñuy def quoi. moom mooy nous avons bouclé quand même un album mbalax d'abord moom la ñu njëkk def de 6 titres. Mais constat qu'on a fait, la musique qu'on est en ce moment, beaucoup de problèmes. La musique sénégalaise en grosso modo. Et c'est ce qui nous a poussé à tendre vers d'autres horizons, d'autres cultures, essayer d'élargir ce que nous faisons. Donc comme vous le savez, comme Nico Sall waxee au départ, 94 de nos jours, ça ne date pas d'aujourd'hui. Donc au départ, c'était que de la danse. Arrivé à un certain moment, on a embrassé la musique. Et donc nag demoon nañu ba benn étape on s'est dit que ben écoute il faut que ñu xool fan la ñu jëm c'est ni ko nges waxee quoi. Et loolu moo ñu poussé essayer de son album au départ c'était 20 titres musique internationale amuloon benn morceau mbalax benn. Et l'objectif c'était quoi suñu boutique Dieuppeul la nekk bëgg nañ ko jaay Côte d'Ivoire bëgg nañ ko jaay Mali en général la sous-région. Donc c'était juste pour mën a s'ouvrir ubbi suñu musique mu gën a yaatu voilà quoi tout en espérant la réussite. boo booy fecc da ngay dem jàngi fecc def ko carrière il y a des festivals de danse qui se passent partout dans le monde Germaine Acogny ñun am nañ ko je pense que ni que Senghor sax laay wax man Senghor un homme de culture moo créé Moudra Afrique donc je pense li ma ñaan aussi tamit donc il faut créer des espaces pour les jeunes danseurs pour ñu mun performant ñun peut-être amoon nañu chance boo xam ne que on a fait beaucoup de stages de danse te pourtant bu ñuy commencé fecce on était des amateurs mais après on s'est dit gars bu ñu waree tey représenter Sénégal partout dans le monde il faut que ñu dem jàngi si loolu lañ dem def danse contemporaine représenter Sénégal Rwanda festival Rwanda représenter Sénégal Beyrouth dem ci francophonie bi loolu yëpp laay wax ne que tey booy neex jeune danseurs yi tey bu ñu bëggee performant il faut que ñu dem jàngi